salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar. mooy liy tax nit am tiyaaba ci jëfam mooy liy musal nit ci safara. buñ dee waxtaanee te Ahmadou Bamba tasawuf fa sax ndax wilaay ko yàlla defal may gi mu ko may jege gi mu jege yàlla ci ko yi ko suñu borom defal lépp mooy li ñuy tuddee tasawuf. tasawuf kon mooy xam ne yooyu yëpp war nañoo xam tasawuf. léegi tasawuf mu ngi tàmbalee ci sellal sa digganteeg yàlla mu ngi tàmbalee ci jëf lu leen dugal jamono bi nekk nag rawati yàq yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ci yéen ab sàmm la te sàmm bu nekk daañu ko laaj nit ki bu ñu gisee woon kenn nit sàmm na ay ndénkaan la yu ko dénk buñ ci jëf ëllëg daañu ko laaj te dana ko tontu te li say toppat ci boppam lay wàcc kon nag sàmm bu nekk koo kon sàmm nga ndax yonent bi nee na kenn ku ne ci yéen sàmm nga ndax kenn ku nekk boo amul kenn koo sàmmit sàmm nga say cër te dañ la koy laaj ëllëg kon nag lay tax xam na fexe ba musal cër yooyu te jëf ci ñoom la nga xam ne jëf ca moo lay jëriñ loola sàmm ku ne xam ne ne li ngay sàmm waxtu la koy yàq gën a bari na la sàmm ga war a gën a méttee na la sàmm ba war a gën a yeewoo na la war a gën a farloo na la war a gën a ubbi ba tam di seet la ko yàq kon moo tax ma ne jamono bi ñu nekk ci lañ gën a war a waxtaane tasawuf ndax jamono bu doy waar la jamono bu yàq la boo xam ne yàgg nañ ko wax te ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax nekk na sax ci téere bi ñuy wax Buxaari ak Muslim nga xam ne mooy xadis bi gën a wér ne sallallahu alayhi wa sallam mas na julli suba ba noppi jóg taxaw ci minbar bi toog ci minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc dem julli tisbaar dellu si waat di waare ba takkusaan jot mu wàcc dem julli takkusaan dellu si waat di waare képp nit koo xam ne kii fukki nit dana la topp nga réeral leen wala nga teg leen ci yoonu jub yonent bi tudd na turam tudd turu ndeyam ak wu baayam ñi ko xam nañ ko ñi ko xamuñu ko loolu di lu itteeloon yonent bi ndax yàlla daf ko yónni ci nit ñi mu war leen a teg ci yoonu jub kon lépp luy réeral nit ñi tiis na ko luy jaaral nit ñi ci yoonu jub itteel na ko ba tax na mu waxtaane képp koo xam ne da nga jiite nit ñi ñu topp ci yow nga war leen a jaarale ci béréb léegi nag jamono bi lu nekk mu yàgg koo wax ñi mu waxoon ñëpp ne ci genn jamono bu ñu demee jub dana jafe mucc dana jafe te alku dana yomb mandarga yee àndoon ak loolu lépp ñu teg ci bët gis nañu ni mu waxee woon oto yu bari yi ni mu waxee woon xaalis bu bari ni mu waxee woon avion yi naaw ni mu waxee woon rajo yi ni mu waxee woon téléphone ni mu waxee woon essence bee feeñ ci Arabie Saoudite lépp waxoon na ko te loolu yëpp gis nañ ko léegi muy jamono boo xam ne nos bindee fi ñi ko yor mooy waa sowu mooy tubaab yi yow di dara ci diine yàlla di fuleen ñu ci diine benn yonent mosula juddoo ci ñoom mun nag ñu jël suñu bopp jox leen war nañoo dellu si waat suñu xel kenn du gis mukk nit ñi di dajaloo di waxtaane lu dul luy defar seen adduna waaye dajaloo di sottante xel ngir liy yàq diine ji liy yàq nit ñi liy yàqal ñu baax ñuy fexe nañ ko fexeele ba dindi ko nañ fexe ba mucc ñëw na loolu lañ koy def loolu kon war nañ ci dellu si di ko jéem a defaat seet nañ ne doomu aadama yi li ëpp ci bi leen yitteel léegi moo di lu ñu am wala lu ñu def ci seen poos loolu itam nit ñi xër nañ ci xër goo xam ne fàttaloo na leen lu bari te nit kat amul adduna rek am na adduna am àllaaxira kon war nay fàttali ko àllaaxira boo xamee ne adduna lu gàtt la ndax nit ki li mu ciy dund lu gàtt gàtt la te ëllëg day ñëw te dana dugg ci bàmmeel te li mu jëf fii rek mooy la ko fay fekk ëllëg te ëllëg di dund guy wéy kenn xamul fu mu yem war nay dellu si xelam fu mu toll nit itam bakkanam tëkko lool yar bakkanam tëkko lool doomu aadama dem na ba ñu naan dem na ci weer wi doomu aadama fexe na ba nit mën a nekk ci Makka nit nekk fii ci France wala ci Sénégal ñuy waxante wala muy def nga di ko gis loolu lépp ci seeni pexe waaye taxuñu ñu mas a mën a fexe ba not seeni bakkan ba di jaar ci li yàlla bëgg rek ba di wattandiku lépp mu leen di lor adduna ak àllaaxira taxagul ñu jéem ci dara li nga xamee ne nag nit fekk kàttanam dafa waroon di yokku xelam di yokku fekk am amam dafa war di yokku xelam itam dafa war di yokku
bu ko defee xam-xam boobu di jël kàttan bi ba muy jaar fa koy jëriñ te bañ koo lor ñu doomu aadama nag dem boo ci loolu topp am topp xam-xam buy jëriñ ci àdduna wacc lay jëriñ àllaaxira dundam xate noonu ma ko waxee woon kon ñi nga xam ne ni la jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo adduna ni mu baree noonu la jëfandikoo waaye yi ñuy jëfandikoo yi ñuy dimbali ci àllaaxira noonu la waroon a baree ni ñu amee rajo yi am télévision yi am téléphone yi am avion yi am saxaar yi yooyu yëpp te amuñu dara mu demee noonu ci suñu wetu diine tax na ñu war a am tiit mu ne day sira yu bàmmeel lu yàgg la te doomu aadama du fa añee du fa reere lu dul lim jëfoon ci dundam bu gàtt bii rek kon war na di xisaab boppam di seet li mu weesu lépp li mu ci def ci lu baax lu koy jëriñ ëllëg ak li mu ci def ci loo xam ne lii war na ëllëg tiital ko ndax ñaari malaayika yi nga xam ne day dañoo nekk ci mbaggam di bind du ñu sàggane dara du ñu fàtte dara te dara du leen umb yowmal xiyaam it taxawaay bu yàgg la jéggi siraat lu nekk ci kanam doomu aadama la te bu fa jógee ñaari kër doo nga am budul gi mooy àjjana wala safara tamit li nekk ci kanamam xañ ko jàmm loqi bëtam ba fu mu jógee rek ci la jëm su dara mu ngi mel ne njënoof ak neen la njënoof mooy lan ku dox ci digg àll mar wi di ko bëgg a rey mu seen lu leer ci kanamam mu defee na ndox la di yaakaar daw jëm ci bu àggee du fekk muy dara yaakaaram tas maram woo gën a yokku loolu mooy xaraabul biqiyaati yaxsibu zam'aanu maa'an hattaa izaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an li gën a bari ci doomu aadama di daw di ko sàkku ci àdduna noonu la demee nit kon di nekk ci diggante boo xam ne li mu weesu wéy na mënatu koo dabaatal li ci kanamam xamul lan la ci yàllay dogal te xamul kët dundam bi kañ lay jeex xamul ëllëg la xamul gannaaw ëllëg xamul te amul kët ci li mu sàkk lépp lu dul ni yonent bi li mu wax ne ñett dong la li mu lekk ba mu rees li mu sol ba mu ràpp ak li mu dawal ci bàmmeelam bu dul loolu moomu ko kon nag xër ga xëy na mënu koo bañ a def waaye nay delloo si xelam léeg-léeg ci saani tasawuf bala ñu wax tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba dañuy njëkk a ne lan mooy tasawuf ni ma ko waxee woon tasawuf ñu ngi ko jàppe ci rafetal jëf da ngay xam li nga war a jëf ba noppi nga jëf ko buñ ko xamee jëf ko it mën nga koy jëf mu rafet wala mu ñaaw waaye na nga koy jëfee ba mu rafet nag mu ngi tasawuf ci gàttal moo tax mu ne mooy rooxu lislaam tasawuf ci jëf mooy sellal kon mu ngi mel ne roo ci jëmm roo bu nekkul ci jëmm yaakaar naa ne jëmm ja du am solo tasawuf kon moo lay xamal ni ngay jaamoo yàlla te sellal ko mooy lan mooy ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraa mooy booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom xam nga ne day boo doon dox ci àll ba nit cëg ci gaynde nga ne ko jàkk mu ne la jàkk sa xol bi dina tiit sa cër yépp dana rab-rabi diggante boobu doo ci am benn soxla burul mucc ci gaynde gi seen soxla soosu dong ngay am kon waxtu woo xamee ne taxaw nga ci kanam yàlla di ko jaamu noonu nga war a teew lool lu ko raw ndax gaynde gi kat rey la rek la man waaye bu la reyee mu jeex te yàlla nag la bari na moo la sàkk te kenn dox sa diggante moom lu yàgg-yàgg te am na kër yoo xam ne na mu ko neexee la fay yàggalee doomu aadama te kër ya na mu ko neexee rek la mele bu dëppoo jëfam bu jëfam rafetul dana doy waar lool gannaaw daje gi nga daje gaynde gi xoolatoo dara sa xel dematul ci dara sa nopp déggatul dara sa bët xoolatul dara lu gaynde gi mun la da ngay jaamu yàlla mu nga mel ne yaa ngi ne jàkk ci yàlla mi nga xam ne moo la bindoon te bind gaynde boobu nga xam ne noonu nga ko ragale te gaynde gi kat am na lu yàlla bind loo xam ne bu ko gaynde gi gisee rek tiit ba seey te loola it am na leneen loo xam ne yàlla bu ñu sa bu gisee loola tiit ba seey te loola malakul mawti ko gën a raglu bu ko gisee tiit ba seey te malakul mawti itam kat am na yeneen yoo xam ne ñoo ko gën a raglu bu leen gisee tiit ba seey rawatina nag yàlla suñu borom tabaraka wa taala ndax safara ci boppam juróom-ñaari junniy malaayika ñoo koy delloo ci ay càllale yeñ te dafay naaw di leen yóbbaale ndax tiit te bis bu ko suñu borom ak wa jàlla woowee day mel ne lépp loolu di daw ci naaj wu tàng ndax tiit ndax ragal suñu borom ak wa jàlla bu ko xoolee rek da fay mais sallallahu taala wa sallam am na xadis bu mu wax ne bu keroogee yomal xiyaam ba suñu borom fab jaam ñi mu bañ dugal ci safara ne dolli ma mu tibbati dolli ko ba jaam ñu jeex mu ne dolli ma suñu borom azza wa jalla tànkam bi ne ko niit ci safara mu kamañoo ni der woo sànni ci taal ne doy na kon
yàlla waxtu wu ko nit ñi jaamu war a def seen xel ci lu rëy war a gàttal seen lépp ndax bu ko defee doo amati bor ci biir julli gi bu dee jëneen jëfit doo ci am bor ñàkk a teewlu ndax ñàkk a teewlu bor nit dafa war a rafetal jëf war a rafetal yéene war a rafetal jikko ndax lenn lu ci nekk lu ñuy laaj la ëllëg te muy jëf muy jikko kenn ku ci nekk bis yawmal qiyaam maanaa moo gis day soppi ku jëmmi am na jëf yoo xam ne ak jikko yoo xam ne jiit la ñuy soppi ko bis ba am na yoo xam ne ay jaan la ñuy soppi ko bis ba wala ci bàmmeel am na yoo xam ne safara am na yoo xam ne lëndëm la ñuy soppi ko am na yoo xam ne aw naqar am na yoo xam ne tiis am na yoo xam ne xiif am na yoo xam ne mar te yooyu yëpp jëf la rek joo xam ne jaam daf koo jëf wala mu jikko woo ko ba tey jëfe ko sûrement dañu fàttali ko ci àdduna bii bu nekk génn ko roo waxtaane woon nañ ko beneen bis ñetti tiis yi mu àndal jànloo gi muy jànloog malaaka mi di ci menn xam ne malaaka mi rek lu koo xam ne ni ma misaale woon sànq yooyu yëpp du dara ci moom ak génn ko roo gi ni mu mettee ni mu tiise ñetteelu tiis yi mu di jëfam yi muy jànlool jëfam yu rafet yi dara mel na la gën a rafet gën a neex ci àdduna bu ko dee gis ndax nit waxtu wa nga xam ne roogaa ngi génn day mel ne bëti kese lay doon day mel ne roogu kese fa nekk dara umb ko ci àdduna lépp lay gis jëfam yi mu doon jëf yëpp nag mooy li ko gën a jege muy bon muy yu baax yu bon yi dana mel ci moom melo woo xam ne moo gën a rek lu jinne gën a rek lu jaani ñàngoor gën a rek lu mu ne dana dem ba nga xam ne dugg safara sax te bañati koo gis moo ko gën a ndax gis jëf yu ñaaw yooyu di jàkkaarloo moom ak seen xet ak seen melo ak seen raglu ak seen tàngaay te muy jëf yoo xam ne moom rek moo ko jëfoon suñu borom ne bis boobu nga xam ne doom du jëriñ dara alal du jëriñ dara lan mooy jëriñ xanaa xol bu sell jaam bu agsi ci suñu kanam suñu borom ak xol bu sell xol bu mucc ci bokkaale yi yàlla xol bu mucc ci dara lu dul yàlla xol bu mucc ci noone xol bu mucc ci mbañeel xol bu mucc ci bëgg adduna ba lap ci xol boobu rek mooy bii jëriñ bis boobale kon bu ñu dee waxtaane tasawuf li ñu njëkk tasawuf fi Ahmadou Bamba la ñuy waxtaane nan la njëkk a définir tasawuf nee na wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin fa saara saafiyan min al akbaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaar aynin bil madad wal ardi yurna fawqaha kullu qabix walan tara min batniha illa ma yata'uha al karim wal laim wal barr wal aasi wa tastadil وكالصحابي وكالسيل الماء في الظل والرهي بالاستثناء من كان هكذا فهو فهو دعوة على المعروف نينا suufi mooy kan nee na boo ko jotee borom xam-xam la boo xam ne dafa jëfe xam-xamam dëgg ñu ko yàlla diglee ak ñu ko xam-xam wane bu jàng mukk ne ci loolu ba xolam bi sell ci bépp ayib sell ci bépp nëx-nëx ak bépp tikk-tikk xolam bi fees dell ak xalaat yàlla bàyyi mbindeef yëpp jublu yàlla yemale luy dooru wurus ak doon gi suuf mel ne suuf fii nga xam ne ku baax dana ko dëgg ku bon dana ko dëgg daan ci sotti lu baax sotti ci lu bon mu ne dégg fi mu nekk rek mel ne niir yi nga xam ne day sotti ndoxam mi ak biir keram gi ci fu laab ak fu laabul ci kër ak àll tool ak mbooy fépp lay sotti mu ne suuf yi noonu lay mel ku mel nii yaay suuf yi ku ko melul kat dangaa woote rek boroomu woote nga waaye dëggaluñ la ca la nga woote kon loolu mooy tasawuf am na juróom ñaari ponk ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee ci Masaalikul Jinaan waaye nanu seet Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam jëmmam aw nekkinam ci adduna aw meloom bëgg-bëggam jaam ñu munam yàlla jëfanteem ak nit ñi fii ci adduna mooy lan doomu aadama bu ñëw ci adduna yaa ngi tàmbalee ci ndaw di màgg wala ngay nekk da ngay ndaw am nga meloo benn nga meloo ndaw ñu ci des wala nga fell sa yoonu bopp loolu nag lu ñu war a seet la ci ndax am na nit ñi seen lépp la ñuy seet ndax seen lépp njëriñ la te seen lépp xet bi kaay la rawatina jëmm joo xam ne dafa ñëw ci àdduna di buntu bi yërmande yàlla jaam ñi mu nar a yërëm mu yëkkati jëmm joojee ngir yërëme leen ko ci kenn ku nekk na nga jëflanteeg moom ak la nga am ca moom ak fa nga ko teg fa mu la féete ci sa xol ak lam la jaral muy ko
li ñuy tuddee ndaw buñ ko waxee muy ndaw bu yéeme maanaam ba mu ñëwee ci àdduna di ko doy waar yéeme yéeme gopp feeñ na ci ay meloom ak i jikkoom ak i jëfam daañu nettali ba nettali lu jiitu ak ñëwam nee waxtaan woo xam ne binduñu ko ci téere li da koy toxale ci nit keneen toxale ci kooku keneen toxale ci kooku mën na wuute mën na yokk mën na wàññi ku nekk ni nga ko déggee ni nga ko xam ne nga koy waxee dañu wax ne ci man ni nga ko déggee maam Moor Jaara mi nga xam ne moo doonoon magam te mu bokk ñaari waajur ma bokk ak moom benn jotaay mu agsee xamul day toog ci lal bi wala day toog ci suuf ba xamale ko loolu ne ko man day xamatuma sax yaay mag ji may rakk ji wala may mag ji yaay rakk ji sëñ bi ci tegginam yu bari war koo xamal ne ko maay mag ji sax nag yow yaay rakk ji te ku nga xam ne ne ci saahir Maam Mor Jaara moom mag sëñ Tuuba Abbas ibn Abdul Muttalib biñ ko laajee yàpp Muhammad ko ci mag Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te moom moo ko njëkk a jël dafa ne maa ko njëkk a juddu moom a mag kon lu mel noonu moo xew fee te ni sëñ Tuuba nekk lu ko xew-xew boo xam ne ñoom ñaar ñëpp jiitu na seen ñëw àddina di ko benn bis Maam Jaara war fas di tukki dem ba soreek dëkk bi mu jóge ak bi mu jëm waxtu julli jot mu xalaat julli am fu war a àgg mu war a gën a yomb a jullee mu ne ne ba àgg fa fekk waxtu wi jot na mu ne keroog tey ba mu daanoo ca fas wa daanoo ndànk ne ah man kat gannaaw wàcc gi laa doon tayal fas naa ne fi suuf naa julli soog a yéegaat nee na boobu man mi maa ko boof ndànk ba mu daan boobu kenn mu gis ci ne ko kon noonu nag kon noonu nag daañu nettali ba nettali lu jiitu ak ñëwam nee waxtaan woo xam ne binduñu ko ci téere li da koy toxale ci nit keneen toxale ci kooku keneen toxale ci kooku mën na wuute mën na yokk mën na wàññi ko ku nekk ni nga ko déggee ni nga ko xam ne nga koy waxee dañu wax ne ci man ni nga ko déggee Maam Moor Jaara ni nga xam ne moo doonoon magam te ñu bokk ñaari waajur ma bokk ak moom benn jotaay mu agsee xamul day toog ci lal bi wala day toog ci suuf ba xamale ko loolu ne ko man day xamatuma sax yaay mag ji may rakk ji wala may mag ji yaay rakk ji sëñ bi ci tegginam yu bari war koo xamal ne ko maay mag ji sax nag yow yaay rakk ji te ku nga xam ne ne ci saahir Maam Mor Jaara moom mag sëñ Tuuba Abbas ibn Abdul Muttalib biñ ko laajee yàpp Muhammad ko ci mag Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te moom moo ko njëkk a jël dafa ne maa ko njëkk a juddu moom a mag kon lu mel noonu moo xew fee te ni sëñ Tuuba nekk lu ko xew-xew boo xam ne ñoom ñaar ñëpp jiitu na seen ñëw àddina di ko benn bis Maam Jaara war fas di tukki dem ba soreek dëkk bi mu jóge ak bi mu jëm waxtu julli jot mu xalaat julli am fu war a àgg mu war a gën a yomb a jullee mu ne ne ba àgg fa fekk waxtu wi jot na mu ne keroog tey ba mu daanoo ca fas wa daanoo ndànk ne ah man kat gannaaw wàcc gi laa doon tayal fas naa ne fi suuf naa julli soog a yéegaat nee na boobu man mi maa ko boof ndànk ba mu daan boobu kenn mu gis ci ne ko kon noonu nag kon noonu nag ku nekk xam na ne nit ku yàlla bëgg la woon lu baax la masaan dégg ñu waxtaan ba ne gaa ñu baax ñu day daanañ def nangam xam dañu ne daanañ julli guddi mu ngi xale bu tuuti lépp lu tee mu daal di tàmbali di julli guddi di jàpp di julli ñu nelaw kon xam nañ ne amoon na ak wuuteem ak xale yi ci des naa dégg sax suñ dafa loolu moo ko mosoon a nettali mais suñ Tafsir Mbàkke mu moom nga xam ne moo doon najaayam def naa sëñ Modou Bousso moo doon najaayam ji ko njëkk a dalal jàng bi mu ko jàngalee bu mu yàgg moo ko jox najaayam moom itam Tafsir Mbàkke mu ngi nga xam ne najaayam dañ najaayi yaayam daana wax ne béréb bee Ahmadou Bamba di jànge ji day
benn gone bu ma gis mu jege ko mu ngeen ko bàyyi te noonu ngeen ko gisee ndax nit la koo xam ne ñun xamuñu sax nit la wala lu mu doon ko kenn jege di ko tànqal ko kenn jege di ko yàqal ko kenn jege noonu mu bëggee beru bàyyi luñ ko noona kon bu ñu waxee ndaw bu yéeme la na doy waar loo am la li ma waxoon tànk itam bi may waxtaan ak tubaab yi ci li nga xam ne moom la mutasawwifoon tuddee al walahaan wax nañ xam ngeen ne mutasawwifoon wax nañu ne suñu borom ruux yi la njëkk a bind ba mu daataan bind jëmm yi daañu wax sax ne loolu alquran waxee wa iz akhadha rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum suñu borom bu mu bindee ruux yooyu ba noppi raay gannaaw aadama ba ruux yépp ne pëndën mu fasal ñoom wala ne leen ndax du ma njëkk leen a laaj ndax du ma seen borom ruuxu Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu njëkk ne balaa xakay ruux yi texe yépp tegu ca mais xakay yaay suñu borom ruux yi texewul yépp ñu maanaam ñu forcé leen mënanti leen ñu ne waaw ci seenu ñàkk nangu foofa la bañ ba tàmbalee woon nee ni booba ruux yi nga xam ne ruux yi suñu borom kàttanal la ñuy ruux yi nga xam ne ñooy xarit suñu borom ëllëg te buñ ñëwee adduna ñooy wuute nit ñi ñooy xettali nit ñi ñooy féete kaw nit ñi bis boobee fàttewuñ ko dafa mel ne ci ñoom fu ñu toll tey jii te it dafa doonoon fii yàlla yu ñu jaar yoo xam ne miin nañ ko miin gopp jaamu nañ fa yàlla jaamu yàlla gopp bi ñu ñëwee ci àdduna fàtte wuñ ko day mel ni nit koo xam ne kii dëkk ba nga xamoon nam ko miin ko moom dong sa ndey ak sa baay nekk fa sa xarit la nga bëgg lépp boo demee ci beneen dëkk ba sori ko ni nga koy nam bëgg faa dellu ruux yooyu noonu lay bëgg a delloo ca cosaan loola le nam ko te xamul cosaan loolu fu mu féete loolu bu dikkee ci ñoom dañuy mel ne ñu ànd ak seen xel di melo meleen woo xam ne aw tiis lay doon ci ñoom ndax mu mel rek ku nam lool koo xam ne kii xamatoo foo koy gisee te sore na ci sa xol ba yóbbu lépp boo dégg ñu ne sallallahu alayhi wa sallam buñ bindee ruuxam moo njëkk yëpp jaamu na suñu borom ci ay pay ay qudra ikram maarifa ak shafa huda al juud al xikam yooyu yëpp jaar na fa di jaamu suñu borom ay xob maanaam ay junni at ci ay géej yoo xam ne géej ji leer la am na ruuxi yonent ak ruuxi wali yoo xam ne fetteeguñ woon booba ci biir ruuxu yonent bi ñu nga ànd woon ci ruuxu yonent bi di jaamu suñu borom ci pay yooyu moo tax bu ñu waxee ne Cheikh Ahmadou Bamba bind ñu ne jaamu na suñu borom ñetti junni at te booba tëneguñu aadama mu tasawufoon yi daal di mën a dégg loolu te bi nga xamee ne xaadisul walahaan am na ci suufi wu ne yu mag yi dëgg ñoo xam ne daf leen a gàllankoor daf leen a gaar ndax sallallahu alayhi wa sallam jamono yi nga xamee ne daf daan mujj yóbbal di dem ci xunt ma ca àll ba di jaamu suñu borom booba dafa jékki-jékki ba yëpp yoo xam ne moo di namm gu mu namm yàlla mar gu mu ko mar ba mënatu la toog mu bëgg a wéet nit gis nit fatanqal ko dégg baati nit ñi fatanqal ko jëfandikoo li nit ñi di jëfandikoo tiis ko muy dem ba di gis kenn di jox borom boppam yàlla rek loolu di bànnee xam boo xam ne lu mënu ko woon a bàyyi naka noonu mooy walahaan boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ci tolloo dañu daan wax ne dafa nitiwul loolu lépp bokk ci ndaw bu yéeme gi ma doon wax ba mu jógee ci loolu mu soogu nag li ñuy wax soogu ci soogu booleeg istidaad bi mu amee istidaad mooy li nga xamee ne wax nañ ne wàllu yu ñett dong la ñetti xeet bii xeet mooy teen fii xeet mooy dex bii xeet mooy géej teen bi mooy ki nga xam ne judduwaale wu ko waaye dafa am faggu farlu ragal yàlla am xel sawar bari xam-xam jox boppam yàlla di jaam ba amul wilaaya kooku mooy teen di ku nekk xam ne mën na sakk mën na màbb mën na dëy naka noonu kon ko wilaayam ko gannaaw juddoowu ko daf ko fàggu rek du aw melo ci moom bu moyee yàlla wala mu sàggan mën na yàqu mi nga xamee ne teen mën na géeyiku màbb wala mu sakk wala mu wéer wala dara daanu ci lu ko yàq ak ñaareel ji mooy dex mooy ki nga xam ne jubbaale na ko ba noppi waaye liggéeyal lu yàlla dara liggéeyal benn dafa nekk ci béréb yoo xam ne mayu ko mu mën a war a xam liggéey ay nit yoo xam ne daal duñu nit jaamukatu yàlla wala nit ñuy sàggan wala moom wala leneen mooy dex di ko nekk xam na ne mëne si ko fi jëlee nit bind bi ko yàlla bind kenn mënu ci dara waaye nag am na fu mu yem ak baaxam am na fu mu yem
géej gi nag mooy ki ko judduwaale ba noppi liggéey ba jot ngërëmal yàlla comme noonu Cheikh Ahmadou Bamba defoon géej moom ku nekk xam ne dara mënu koo yàq te du jeex mukk te kenn xamul fu mu yem mu ko di loo ci sotti mu laab rek fu mu dem laabal ko te dara lu salte du ko jege te itam dara mënu ko yàq xalaatu ko te it lu yàgg-yàgg du mees du wet dara du sikk ci moom ñooñu mooy gaa ñi nga xam ne mooy ñooñu nga xam ne dara bàkkaar safu leen leneen safu leen mu dara mënu leen a yàq mooy géej kooku mooy ñu ko judduwaale ba noppi liggéey ba am ngërëmal yàlla waaw moom kon bi mu tàmbalee noonu nga xam ne bëggul dara ku nekk xam ne bëggul dara lu dul yàlla dong ko itteel mosula jóg mukk jëm ci lenn lu dul yàlla du seq benn jéego boo xam ne bii daf ko jëlee ci lenn lu dul yàlla léppam yàlla rek benn muy jàng wala muy julli wala muy liggéey loo xam ne ngir yàlla la ca nam te ngërëmal yàlla la ca bëgg loolu buñ seetee daanu gis ne ñu ñu tuddee woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na téeméeri at bu nekk suñu borom dana yebal waa joo xam ne mooy beesal mbiri diine ji loolu maa ngi wax nañ ne Omar ibn Abdul Aziz mooy mujaddid bi njëkk ñaareel bi ñu ne Bukhari yi ñetteel bi ñu wute ci ay wute yu bari ñu wax ne al-Baqillani ñu ne as-Suluki ñu ne diw ñu ne diw ñeenteel bi noonu juróomeel bi rek la ñu dellu dajewaat nañu daje woon ci mbir ba ne Omar ibn Abdul Aziz muy Xasali charte yi ci charte yëpp boo ko seetee Cheikh Ahmadou Bamba matal na ko kon boole ci li mu nekk xutbul xaws di xaadimu rasulillahi nekk mu jaddid boole ci lu ne ba ci kanam daa nga gis ne daana mën nañ ne dog bu ñu sóob ci lislaam dëgg na te ba teesal ko ku ne xam na ne bi mu ñëw jamono ji ñu fekkoon réew mi nekk ci yàqu gu mat la yàqu goo xam ne bii daanaka ku ci nekk rek da ngaa jëm ci yàqu te da ngay yàqu loolu buñ seetee daan soxna sëñ Moussa Ka misaal na ko ci way bu ñu wax naan l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na lambaay loolu mooy jamono ji nga xam ne fekkoon na fi l'islam doomi soxna yi li ñu itte woo woon jàng alxuraan ñu suñu koo bàyyi waaye dañu daan laawaan di bandaan di waañaan def lépp loo xam ne lii rek ak yàqute moo koy indi ci nit ñu jàpp ceddo yi itam ñuy jaxasoo ñoom di leen àtteel ñuy ànd ak ñoom di leen waxal li leen neex ñu di leen taggal di leen way ñu ci des nag far amuñu soxla ci lenn amuñu soxla ci jàng amuñu soxla ci dara bi sàmm seenu jur ñuy bay seeni tool rek moo leen itteel bi mu dikkee ku nekk gis na doomu soxna ci seen bopp ñoom ñi daan jàng ni mu def fexe ba alxuraan ji ni ñu ko daan fooyee mu dindi ko ma mbind mi ni ñu ko daan binde mu fexe ba wan leen bindin bu gën a rafet ni ñu daan sole yére sax mu soppi ko ba indi leen solin bu gën a rafet indi yiw ci lépp xiirtal itam doomi soxna yi ci ñuy jàng alxuraan muy def képp koo xam ne kii jàng alxuraan loo bëgg mu defal la ko boo ko joxee kaamil ñi ko doon jox xaalis lu ñu bari waxtu woo xam ne ko amee alxuraan ñëw na ñooñu daal di gecc daal di am kersa daañu gis ne alxuraan yi doon la bëgg ndax moom lay nangoog ñaari loxoom buy jóg itam du laal xaalis bu ñu fa jox lu mu bari bu ñu ko fa jox du ko seet kaamil ki indi kaamil bi daal mooy ki nga xam ne moo am ak bëggam moo am ngërëmam moom la faale loolu tax doom soxna yu bari daal di jublu ci jàng ndax ku jàng boo demee ba mokkal rek boo bindee téere it ko sa aajo dana faju te boo xamee ne itam jege nga ko ba mu xam ne itam lépp loo aajo dana la ko defal loolu lépp bu di ko def ngir yëkkati alxuraan ngir xiir nit ñi ci jàng alxuraan ngir rafetal lislaam ngir xiir nit ñi ci diine loolu teewul doomu aadama fu mu jógee di defar seytaane jóg ndax bëggul dara lu baax ba nga xamee ne suñu borom rëbb na ko sàbbi ko génne ko ci biir malaayika yi wan ko ne moom jaam bu yeyoo mbugal la te ku ñu rëbb la dal di jiw ne kat moom it suñu borom ba mu ko nee taraxal naa la nga fas yéene yoon wa mu jaar du ca wéet ñu gis fépp fu nit jaare ci yoon wu jub rek mu fas la yéene yàq la nga nekke wala boo ko dee def it bu yàqoo it yàqu goo xam wala yàqu goo xamul it ngeen ne ca doo ca génn doo ko lijjën doo ko defar ba ma ngay dee rek ba dee fekk la ca loolu tax muy kon muy xéewal goo xam ne suñu borom a ko xéewale doomu aadama yi ci kaw suuf loolu moo tax Cheikh Sidiye ne Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha Cheikh Ahmadou Bamba xéewal yàlla la goo xam ne suñu borom moo ko xéewale maanaam mbindeef yëpp kon mbindeef yëpp
sax doomu aadama yi rek mën nañ cee tàbbi ñu dul doomu aadama te di bàyyi wala ñu wala ay jinne sax mën nañ cee tàbbi ndax daan gis ne am na jinne yi jébbalu ci moom lu sam kon xasal xalaayiqa jëm oo xalq la lu ne fi bari mën na cee dugg Cheikh Saad Bou noonu la ndokkeeli diine ji bi nga xam ne seen biir jóge na ci géej gi dellu si mu ndokkeel diine ji wane ne diine ji ka nga xam ne moo doonoon baayam di ko sàmm di ko rafetal di ko defal la ca gën ñëw na dellu si na ca tukki ba mu demoon muy ndokkeel diine ji moom Cheikh Saad Bou ci dellu si gi Cheikh Ahmadou Bamba dellu si ñu kon nit koo xam ne doomu aadama yi aajo woon nañu lool ak ñëwam ci adduna aajo woon nañ ko ci zahir aajo woon ko ci baatin ndax ñetti façon yi xettali yoo xam ne yii dana ko xettali doomu aadama benn bi du njëkk mu di shafaa ramb moom ku nekk xam na ne façon ramb mu bari na ndax am na gaay yàlla yoo xam ne àgg nañ ci daañu dox bàkkaar wala ñu tax laa jóg rek nga dem ziyaare leen yàlla baal la say bàkkaar ba faw bëtuñu la bindal ci bàkkaar mukk kon ni mu waxee inna lazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarina aw zaara donc kon ramb mooy li gën a yomb ndax nga yegg jaam boo xam ne suñu borom dafa bi war a bind ci moom texe mu amee ci biiram si biir boo xam ne si biir gu jëm ci wilaaya la wala gu jëm ci ngërëmal yàlla wala gu jëm ci texe la si biir di nelaw ba jëmm joo xam ne ji ku yàlla kàttanal la te muy borom sañ-sañ romb ko rek si biir ga yeewu mu daal di jóg topp kooku te du xam lu tax wala bu digul topp ko it daal di jékki-jékki lu bon génn ci xolam boobee lu baax rek daal di ci dugg amatul benn itte lu dul fas yéene wuti fu muy baaxee daal di àttana jóg àttana sonn ci wut lu baax wut lu koy musal te fekk na booba xamul la ko waral te barke ka ko romb dong moo yee si dit googee doon nelaw ci moom kon ramb mën na yomb li muy waxee ne mën ngaa daje moom mën na koo romb mën naka noonu kat ci ku baax ki noonu mu koy defee si dit gu bon itam koo xam ne dafa war a nit ki war a yóbbu nit ki safara dana nekk si nit muy nelaw benn mu ànd ak ñii def lu baax di def lu baax wala mu mel na ñeneen ñi rek kenn du xam ci moom dara ba waajoo xam ne ji waaju bon ju cosaanu ci mbon yàlla def ci moom kàttanu mbon romb ko ci biir googee yeewu mu daal di tàmbali ci benn muy naan sàngara wala muy sàcc wala muy moy wala muy defi leneen te waa ji ko romb donc moo yee ci biir googu loolu tax na kon bu ma nee ram moom dana nekk lu léeg-léeg lu gàtt lu koy def ndax daañu wax ne yomal xiyaam bis dana am ci waa àjjana ñu sëpp waa safara di seetaan am benn waay boo xam ne dafa xool rek ci wet gi seen kanam goo xam ne xamoon na ko mu ne diw mu ne waaw kii fu ma xamee du ko xamante ndax na mu mel mu ne ko yow de bis mos nga maa romb yaa ngi mar nga ñaan ma may la ndox mu fàttali ko ne ah wax nga dëgg de loolu de mos naa am mu ne ko waaw ndax doo wax doo ma sarkul rek sa borom mu jéggal ma loolu nga xam ci Ahmadou Bamba ñi mu ramb mën nañ ne kenn xamu leen ci liñ fi nekk lépp kenn xamu leen gannaaw ramb mu am na jëf bu li ñuy wax xëcc moom kuñ koy def mooy ki nga xam ne fekkewul jamonoom gis na ay meloom ci téere yi mu neex ko mu roy ko doonte sax dikk na ba weesu jamono yàgg mu jéem koo roy ba jëf ju niroog jëfam ba yàgg ca sax ca bu keroogee niroo gi niroog moom kattanam dana ko xëcc ba mu bokk te ña nga xam ne dana leen yëkkati jëlee naa ñu dem àjjana waaye ñu dem ci maqaama yu kawe kawe yoo xam ne dara mënul woon a tax ñu àgg ca lu dul loolu. ñeenteel bi mooy musaaxaba mooy àndandoo ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom te di jëf ji mu daan jëf di ko ci roy ci lépp bu keroogee ni darajaam kawe béréb ba muy dem ca àjjana fa muy dem fa la ñuy dem ñoom moom fi bopp ndax bagaasam lañu te nit fu mu dem fa la yóbbu bagaasam loolu ñëpp xeeti njëriñ la mu ne kon muy koo xam ne kii dafa bokk li ñuy wax comme patriote nit suñu nitum réew la mu am ci moom ndam loo xam ne dañ koy damoo ci wet bu nekk ndax buñ ne am na jëmm joo xam ne ki nga xam ne moo jommal diine yi ba ñu jébbalu jaaxal nit ñi fitnaal tubaab yi fu ñu waxee mu weddi fu ñu defee mu dindi te fu mu bëree ñoom daan leen Sénégal la dëkk muy day doon ndamal Sénégal gépp kon muy koo xam ne yëkkati na Sénégal ci kanamu xeet yëpp buñ dee seet ndax moom bu fekkee ne nit dafa dem ba bëgg xeetam ni ma waxee ne moom melo aspect yu bari la am wet bu ci nekk am na nit ñoo xam ne seen sëriñ la ca wet googa ñi nga xam ne révolutionnaire la ñu révolution moom moo ko jiite bu ñu seetee ay bindam ak i jeexitam daañu xam ne moom rek moo mën a doon seen sëriñ ñi nga xam ne itam dañuy wax ne négritude di wane dañuy fonk seen bopp ndax nit dafa war a xam boppam yëkkati boppam bu ko defee kenn du ko mën a suufeel kenn du ko mën a moom ëllëg kenn du ko mën a def jaam kenn du ko mën a xas ndax xam sa bopp fonk sa bopp yëkkati sa bopp ba ñu dem ba tuddee ko négritude moo leen si jiitu ndax fale sa yu jibu sawaadul gis mi safaatal fataawu su alfahmi waxtu moom koy wax mel na xel dawul ci loolu ba mu naan wala tadaa nasmi yaa nabi waaw bi muy wax naan waaye sa daka anil qabuli
wala yasudduka masalan maa ni ana bi kaw ni min as-sudaani is akramul ibaadi indallah sama taalif li may taalif ñuul gi ma ñuul ba mu tax nga sàggane ko wala nga wàcc ko ndax ki gën a tedd fa yàlla ci jaam ñi kat mooy ki gën a ragal yàlla rek see boo ñuul see boo xonq see boo jaune see boo weex ak nu mu mën a mel loolu yëpp duñ ko wax jamono jooju dafa fare woon ak néew ba nit ñi toll woon lool mooy li ma wax ne aspect yu bari la aspect économique aspect national patriotisme aspect yàlla rek lu nekk ci boppam boo ko seetee dafa riche dafa fees dell ci wet gu ne wet boo ko gisee rek muy géej goo xam ne da ngay féey ba wàññi ko rek waaye doo jot fa mu yem mu bàyyi fii ci réew mi ay jeexit yoo xam ne nekk na ci xoli nit ñi nekk ci xeli nit ñi nekk ci seen melo bokk nekk ci seen defin nga xam ne xëy na du daj mukk ba saa taxaw fii nit ñi yàllaa ngi leen di yërëm loolee du dem ci ñoom mu dëgëral suñu sax ci diine ndax bu ñu seetee ne bu ñu nee l'islam réew yëpp ñoo ko jëggi l'islam réew yëpp ko jëggi ndax jënn jëmm rek ko indi ci àdduna mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye l'islam moom lu universel la kenn moomu ko arab bi ak wolof bi ak tukulóor bi naar gànnaar bi ñëpp ñooyam ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñu seetee ne tariqa yi moom tariqa bu ci nekk boroom am na fu mu dëkk am na fu mu yem nun amu ci benn bu nu mën a am boo xam ne ci suñu réew mii la jógee bu dul tariqa murid bi Cheikh Ahmadou Bamba kon ba tey bu ñooñ ñëpp damoo li ñu am wane ne am nañ koo xam ne nekk na xutbul xawfu koo xam ne day àtte jamono ji ngelaw sax balaa naaw ci ndigalam lay doon lépp lu suñu borom def nga xam ne mooy buntu yàlla digganteelam bindee fi lépp lu suñu borom defalit jaam ci moom la jaare di président diwaan ba bu ko ñëpp amee mu itam nu am ko nga xam ne kon Cheikh Ahmadou Bamba defal na lu rëy te mën nañ koo xam mën nañ ko bañ a xam sax muy koo xam ne dindi na complexe ni mu dindee complexe nit ku ñuul ci nit ku weex noonu la dindee itam complexe ku mujj ci ñu yàgg ña ndax borom téere yi dañuy def ku yàgg rek sang nga boo xam ne yaa gën bari na loo xam ne nit dana bind téere keneen njëkkoon koo aw keneen njëkkoon ko faa aw mu wane ne kooku sangam la ndax njëkkoon na ko faa jaar waaye si Ahmadou Bamba moom nee na wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi ji taqaddum faqat fa taj xala bu fam ngëneelal yàlla nga jagleel ko fi gën a yàgg rek boo ko defee kat da nga réer mu léebu ko ne fa talluqat yëpp du amaamal wabili wal fadli wabili laa li talli ndax taw bu woyof mën na jiitu taw bu bari te taw bu bari bi moo am ngëneel moo gën kon taw bu njëkk bi kon ak njëkk rek taxul a gën gannaaw loolu itam bul fàtte sax hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na sama xeet mi ngi mel ne nawet kenn xamul mujj gën kenn xamul njaal gën gën ne taw rek la mel kon bu ñu nee am na hadiis bu ne Tuubaa liman balaxal mi'ata rabi'ata ba'dal alfi te loolu dajee dikku ci Ahmadou Bamba ci réew mi dana mën a feddali mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sama xeet yi kenn xamul njaal gën wala mujj gën ñi koo xam ne dafa résoudre problème yëpp ci leen rek muy ragal yàlla gi nga xam ne moom la jiital teg lépp mën na defar nit ñi ci wet bu nekk ab soldaar waxtu wu gënee ragal yàlla ci la gën a jëriñe réew mi ci lay gën a jëriñe buur ko buur ji jiite réew mi waxtu wu gënee ragal yàlla ci lay gën a maandoo ci lay gën a liggéey réew mi ci la baadoole yi gën a texee naka noonu baadoole yi it noonu ñi jàngale waxtu wu ñu gënee ragal yàlla ci lañ gën a amee jikko yu rafet ci lañ gën a mën a defe seen liggéey ba nga xam ne moom moo leen war naka noonu itam képp koo xam ne kii borom métier nga boo ragalee yàlla da nga sellal métier ma te kon réew mi dana jub bu fekkee ne ñëpp bokk nañu def li nga xam ne moom la jàngale melaw yi nga xam ne moom la melaw mi def yi ci réew mi kon dana nekk réew moo xam ne moo raw ci réew mi te menn réew du ko mën a jot ndax jamono bi ñu nekk moom ku nekk xam ne réew yëpp yàqu nañu te xam-xam au lieu mu defar nit ñi daf leen a gën a yàq xam-xam ba nga xamee ne suñu borom tabax na aadama wàcce ko ci kaw suuf ba mu ko tabaxee moo xam-xama fi ànd ndax wa allama aadama al-asmaa kullahaa dafa xamal aadama xam-xam boo xam ne malaayika yi xamuñu ko ndax bi mu xamee ne bind na suuf dafa mu bëgg xamal malaayika yi ne leen suuf fii kat aadama tax ma bind ko ak xeetam gi nga xam ne ñooy maanaam ay sëtam yi fiy juddoo si dafa wane ne nit rek moo mën a jëfandikoo suuf ndax pour jëriñoo suuf malaaka du bay lekk malaaka soxlawul takkaay bay gas miin yi malaaka soxlawul di dem fenn di tukki di dawal wata wala saxaar wala avion bay xam kon essence bi ci yàlla def malaaka du xam malaaka xamul njëriñ yi ci suuf yëpp amul lam ci xam te yàlla defu ko ci ngirum neen ka tax mu def ko bu dikkee dana jëriñoo yooyu yëpp loolu moo tax ba mu laajee malaaka yi cëri tur yooyu yëpp xamuñu ca dara suuf si mel ne bato boo xam ne dafa war a tukki jëm dëkk réew sàngam yàlla prévoir
ñi fiy juddu seen place bato bi yaatu ba nga xam ne du ñu dem fii ba mu muy àgg faw du ñu bari ba nga xam ne duñ ci xajati lépp lu ñu war a aajowoo te mu ne war a buñ ko aajowoo léegi waaye waxtu wa war a dem ba aajowoo ko buñ fa demee daañu ko fekk ci biir bato bi def ci lépp loo xam ne daañu ko aajowoo noonu la suuf si mel ba mu ko defee noonu nag nga xam ne lépp lu doomu aadama war a aajowoo ba